mbokki safo BNTV asalaamaaleykum. lu jëm ci wàllu parrainage yi ci présidentielle yi ñu dëgmal parti bi di RV Dëgg Moo Wóor réussir préqualification bi mu di cant ak ngërëm jëm ci taxawaayu leaderu parti bi di RV Dëgg Moo Wóor ndax ubbeekoom njàmbaarteem waaye tamit respect yu valeur républicaine bi leen boole moom Pape Modou Fall taxaw temb ngir wuti parrainage ñeel coalition Benno Bokk Yaakaar il est parrainage nag doon système bu légitime boo xamante ne rek bu bëri ci àdduna si ñu ko fay def ngir rek éviter ay candidat fantôme wala sax ñoo xamante ne intérêt réew mi taxu leen a jóg ci àndandoom ak njiitu réew mi Macky Sall ba tey teguwul tànk waaye tamit bénéficié wu ci confiance su élimaanu jëwriñ gi di Amadou Ba candidat bu coalition Benno Bokk Yaakaar président Pape Modou Fall wuti na ba am 52 696 parrain jëm ci les élections présidentielles ci tànk kanam bi mu yor ngir daal di fédéré boole force yépp ngir teg xiiroog ngaayo bi ci suuf jëmal idéalu coalition Benno Bokk Yaakaar moom la leader bi di Pape Modou Fall taxawee ci boobule prox ndolu la ñu amal njaajëfal ci délégué yi sympathisants yi militants ak responsable yi nga xamante ne dañoo takku laxasaayu ngir mën a am bi lépp li mu parrain donte ne sax objectif bi mu njëkk bi 100 000 parrain la woon waaye fi mu ne nii daal dinañ ko rek dépassé waaye tamit kii di Pape Modou Fall mi wone élan républicain ci askan wi ndax moom tànk bi mu taxay mooy daal di boole ñëpp ñu doon benn say ngir rek jëmal liggéey bi 2024 ñu mën a rek fal Amadou Ba di seen candidat ci premier tour. ki signé lu ni mel di coordonnateur bu parti RV Dëgg Moo Wóor di Birane Wathie ci ayubés bi di leen dik daje ajuma ji di ñëw bu soobee suñu borom.